dalen ak jamm sama biir wañ yow mi dima setan ma lay ñaanal jamm kep ko xamanteni mo ngi ci jafé jafé aduna rek yalla nako yalla teggil tay salat pat la len indil mo ngi ni pour lolu dina soxla maïs sama maïs mo ngi nonu dina soxla aussi tomate cerise buma dag ci digg bi dina soxla concombre dina soxla aussi pois chiche dina soxla aussi sama carotte buma dagati dina soxla aussi soble bu xonku bi la fi am dina soxla poivron wa fi mang fi amé pâte bo xamanteni en forme de papillon fi mang fi amé sama sauce mayonnaise à base de poivron poivre en poudre olive sama vinaigre balsamique mo nek nonu voilà li la soxla won pour de faire sama salade pasta voilà tegn nañ suñu ndox légui nañ ci def suñu pasta suñu pâte yaangi nonu ci ndox bi légui ñoxna nañ ko seppi def ko suñu tamé génné ndox bi sital ko légui nañu def suñu pasta ci suñu assiette xarmu sedd def ci huile d'olive baangi nonu ñuy def légui nañ ko mélanger mu sedd comme salade bu frais la dañuy xaar pasta yi mu sedd légui fi ma fi amé tomate maïs concombre pois chiche légui nañ ci soti suñu pasta yi waaw mo ngi nonu waaw nañu def légui suñu soble bu xonku bi poivron ak carotte légui nañu mélanger lepp amna coloration bu rafet wa légui nañ def suñu poivre bu moko mo ngi nonu suñu touti xoxam wa nañu mélanger wat légui nañ ci def suñu vinaigre balsamique vinaigre bu neex la da koy apporter le goût bu neex nañ ci def légui suñu mayonnaise mo ngi nonu légui nañu mélanger légui nañu mélanger suñu olive yaangi nonu ñu sandi ci mo ngi indi seen nonu légui nañu mélanger wat légui ñu dresser suñu assiette voilà suñu assiette mo ngi ni ñu dresser nañ ci def suñu graine de nigel mo nek nonu aw salade bi nak mën ngeen ko def dîner ngeen tek sen poulet rôti à côté accompagner ko sen salade pasta wala pourquoi pas bon dem pique-nique wala ngeen di dem liguer ngeen yobale ko yene xol rek lo leen bëgg ngeen def ko ci salade bi mën ngeen ci def thon wala jambon waaw di leen ñaan ngeen aimer partager pour gagner may plus de visibilité merci beaucoup.